moo koy seen programme taataan bi ngeen baaxoo di am fii ci Médiamatic 365. Bu leen fàttali bi léegi rek ñu ngi leen nettali jaar-jaar joojale diggante buur ak soxnaam ak ndaw yi mu koy nettali fi ñuy jaar. Fiñ tegoon suñu tànk rek la ñuy teggi rek xanaa ñu dugal koppar rek te delsi waat toppaleen. xanga lu ma bugga ngeen génn ma suma kër bi ba mu set wecc yow tey la weer bi la weer bi soxnaa tey la am juróomi fan fa nga tey la am juróomi fan tey la juróomi fan kay yow saa yu nekkee na nga nekk suma kër bi xanga lu ma bugga mooy ngeen génn ma suma kër bi ba mu set bi suma jikka sa pare ni yee kay uyu borom kër bi slowoy soxna si na nga def defuma dara xanga lu ma bugga ngeen génn ma suma kër bi ba mu set wecc te nga fay ma wala nga fay ma suma xaalis ba mu set wecc dégg nga yow saa yu nekk suma fi ñëwee yow yaa ngi wow lii la la nii mën na ma dee bugga weer bi su dee suma loxo bi tooy xepp waaye yow saa yu nekk yaa ngi wow lii la la nii. yow ñaan naa la rek maa muñal rek man soo ma daaxee fu mu nekk nii fan lay am nekkee bi. xam suma yow nekku ci fu la neex demal waaye man daal lu ma laa yëgal moom suma dee suma fi ñëwee bu ma la fi fekka dégg nga. bul nangu kenn di la daax di la génnee ci lu ñaawee nii. jokkoo ak Smart Spaces tey pour sa këri bopp. Smart Spaces, smart choices. bu leen fàttali ñu ngi emoon ci dina ko labat wala du ko labat waaye nag ci gàttal ndeysaan xale bu góor gi faral labat na ndaw sa takk na ko ñu may ko ko mu doon soxnaam. waaye ñoom waa dëkk ba nag dafa am loo xam ne mooy seen aada te mooy ne képp koo xam ne jàmbur nga buñ la mayee seen doom foog nga sax ci dëkk ba at wala lu ko ëpp. gannaaw ciit ba nag ñu jàpp bés bu ñu war a muur xale bu jigéen ba pour jébbali ko borom kërëm waaye ci biir jébbal ba. dafa am lu yéeme lu xew ndax ñoom it dañ am dëkk bi dafa am jinne joo xam ne gan gu fa ñëw bañ may la seen doom boo dégirut bopp dina am lu la dal ñenn ñu bari foofu lañ dee jaaree enu seen dàll yi ñii foofu la ñuy jaaree sax tukki tukkim suuf boo xam ne duñ del si waat. bi ñu defee seen xew ba pare ba ne bi sàngam la ñuy muur xale bu jigéen ba ñu muur ko ñu indil ko xale bu góor gi guddi gi nga xamee ne muur nañ ba def seen wëy yaag seen aad ak seen cosaan ya ba jébbala xale bu jigéen bi borom këram ñu def ñaari néeg yi dendoo muy ñaari xarit yi seen néeg yi dañ leen dendale mooy ki am jabar ak ki amul jabar. bi loolu xewee ñëpp ñibbi bàyyi ñaari ndaw ña muy xale bu góor gi ak soxnaam suuf dem ba sedd. mu mel ni moom dafa kof nelaw ak soxnaam waaye nag morom mi nga xam ne moo ko daboon ca yoon ba mooy moom bi mu jóg yoonam ba ki ko daboon ne ko dama bugga ñu bokk yoon ne ko ah teju si néegam moom it la dégg benn kàddu ne fii kuñ fi mus a takkal jabar dina am jinne ju ñëw indil la jafe-jafe te waxtu bu muy ñëw maanaam waxtu bi nga xam ne ci la jinne jooju di ñëw dafa fekk suuf sedd na benn coo koy tollale mun naa nekk ñeenti waxtu ci xaaji guddi. moomit nag mun naa ma pàkkaam ci guddi googale moom xarit mi nga xam ne nelawul mooy ci amul jabar génn bunti néegam dem toog si bunti néegi xaritam di xaar nag lan moo war a ñëw pour gàllankoor séet bu ees bii
nga xamne guddigi rek lañu jébal xalé bu jigen bi borom kërëm sin tout le dig rir bo xamne bari na doole lol ni muy sédélé botam rek lay yem ci ben ponkalum jaan jo xamne mën na wonano manam ñaar ba ci ñetti nit wala ñetti nak sax ngir riyaay jaan ji la taxaw ci bunti neeg bi nak fas ene jakarlo jaan ji jaan ji ñew xale bu goor gi téré ko dug ci biir neeg bi mok jaan ji ba yalla dimbalé ko mu not jaan bi dok bopi jaan bi segem jinné la nak mu rir manam kenn gisatuko tay li tuba bi wax ci kalam angale ni mu disafiya mu rir waye ndeke deretam ba tokkane ci kanami xali bu goor gi ba tax lolu daf ko febar dafa def botami wanante bu bon sax di genné ay las lu ne mu genné ko bi bur sété mag ñi ñew def sen ada yoyu rek gis ne xale bi fekk nañ ko ndaw defal ko taranga waye dara desul nañ ñu ne nak nañ diwo ñi ne jëkkar ji ne ko ah yow sa xarit bi anamu ken gisuko li dipi ci suba bi legi gennut mu dem fo ga bunti negam ba ni yowante ak mom fekk mu ngi tedd mu ne ko lay xew mu ne ko yaram bi xawa sof mu ne ko waye nak waxtu xewlu jotna nañ fexé dem xewlu ji mu gis xarit bu jog di lambatu mu ne ko lu xew mu ne ko dafa am wonante bu ma dal ci guddi gi wonante bu metti sa ba tax gis fu nekk ni sa def ma te xarit bi nak jaxle ndeysan ki am jabar jaxle wa ki mamum ñu and fi li yeb daloko be karak buñ ma takale jabar bu jébal mako li diko dal mu ubi buti waji gis na waji but ba nga xonka ciur meñi dafa deretal Ndeysaan mu omat ko ñu dem ndewo ñu laaj ko li xew mu ne ah dafa wonante dal ci guddigi lolu tax ba Ndeysaan xarit ba dal munte gis dara ba dañ ko mujjé omat mom moko omat yobbu ko ci place bi ñu xewlo mu am lu ko naxari nak parce que dafa xew ci jamono ji nga xamé ni mom waji Ndeysaan amna soxna xewal nañ soxna ci ak yu mel nonu Ndeysaan mu nek lo xamne nak Ndeysaan lu daw yaram la waji diko metti lu nak jamono ju ne waye wax soxnam ne ko diggal man may sa borom kër ci farata ak sunna waye dama bëgga nga gor gor lu ci mbiram bu baax ba lepp lu mu soxla sa gem buti dem na ba gisatut fu mu ne gor gor lu ci mbiram ba lepp lu mu soxna rek soxla nga defal ko ko ñu sax fa yalla dogal xale bu jigen ba jël umma Ndeysaan ak li xew ci juroom ñeenenti weer gi yépp ala def bes nak mo mom bopam doom ji judd du goor ñu tuddé ko ki nga xamné mom moy Selma xabi ñu def xew def ngenté ba ci ñettéli bes bu ay muy 3 weeks ba muy 3 weeks la ñaari xalé yu goor yi nak ni ñom fu ne doyal nañ dañ bëgg déllu waat kenn ku ci nekk déllu waat sa dëkk ndax biñu génné yagg na te yalla dimbalé na leen fortatu nañ ba am luñu mëna dimbalé seeni bop goré yi nangul leen ko wajal leen bes pa jot Ndeysaan ñu gungé leen ba ci bunti dëkk bi di leen rekkal junjung Ndeysaan joyo yi meni déjà am ndax seen dooma ngi dem te ñomit wa dëkk bi mi non nañ leen waye nak dëkk dafa am kaddu go xamné ñom ñaar dañ ko manko woon té moy ki tambalé yoon ba fimu taxawon fimu togon di noppaleku ki fekk ko fa ne ko yoon gi
dama bëgg ñu bokk ko ndax man tamit benn xalaat laa am pour dem uti teral sama wajur dañ d'accordoon ne ñoom ñaar luñ am dañ koo séddoo ci dikka. Loolu daw ci xel ki nga xam ne moom mooy Selma xam waaye xam na ne moromam fàtte na loola. Ndeysaan ñu gunge leen ba ci bunti dëkk bi nag bàyyi leen ak seen fas yàgg alal ji nga xam ne moom lañ jot a dajale. Ñu dox nag ba dellusiwaat ci place bi nga xam ne foofu lañ tasee woon. Ñu sax fa ab tiir nag di noppale ko. Fiñ tëdd noonu di noppale ko rek ki nga xam ne moom moo am natt ba ba gumb dab ko ca ak soxna si ak xale ba liir ba nelaw nañ. Waaye waa ji nga xam ne nag mooy jëkkëri xale bu jigéen bi dafa xaw a gumma rek ngir sonn la dégg ñaari picca yuy waxtaan ci taati garab bi ne ndeysaan nit de ñàkk xam rek moo tax. Waaye kii xarit bii def lu baax lii butam bi mun naa wér. Beneen picc bi di ko laaj naka lay def ba bët bi wér. Mu ne ko bu ñu reyoon xale bii jël deretam bi siital ko ci bëti ko gumbo rek mu wér. Foofu nar naa indi coow nag waaw nar naa indi coow. Mu ne ko bu ñu reyee liir ba jël deret bi toqal ko ci bëti waaja waaji dina wér. Te it dégg na ko nag ak ni doom neexee ci xol ak ni doom neexee ci xol ndeysaan. Ah foofu dina xumba de. Moom it nag mu am ngor bu toll nii ne xarit bi yeewu leen soxna si yeewu leen am na lu fi rot léegi wax leen li xew ndeysaan soxna si jooy ngir doom. Waa ji ne ko léegi lan ngay def mu ne ko ah xanaa def li ma dégg picc yi wax rek ndax jaral nga ma ko ndax boo taxawutoon foofu aar ñu tey di ko ñu ne duñ agsi fii kon nag ma ne dinaa jël xale bi rey ko ngir nga wér. Li olof di wax ne ku la nekkal si naaj bi nekkal ko ci ker gi moom pare naa def loolu. Ndeysaan xoolal ma lii. Waa ji jël pàkk jabar ji ndeysaan du mooyu waa ji ne ko li nga bëgg a def nii mu ne ko dinaa ko def de sagam picc yi laa dégg ñu wax ko te wax te maanaam picca waxeesul picca wax kon dinaa ko def. Waaye ni ma xaajee pàkk bi rek yëkkati loxo ba bu ko jam xale bi rek la yaay ji yuuxu benn yuuxu am benn lumbi deret bu ñuul bu génn ci moom. Bi lumbi deret boobu la génnee la déggaat beneen picc di wax ne ah kon de jaratu ko mun nañoo jël lumbi deret bu ñuul boobu le rib ko ci jëyi waaja mu xool. Waaye li tax lii yépp sax mooy lumbi deret bii su yàggoon si ndaw si du àgg dëkk bi nga xam ne foofu la war a sëyee te it àndaale naa jëfam ju bon ji yépp. Bàyyi xale bi war a na rendi xale bi moo dégg loolu mu nettaliwaat leen li xew ñu jël lumbi deret ba rëcc jëyi waaji waaji xool. Waaji ne ko nag sëgëm lu nekk nag dañ ko war a séddoo te fii lañ ko waxee woon te it yow soxna nga am benn doom te dañ ko war a séddoo naka la ñuy deful séddoo jigéen séddoo doom xanaa dañuy jël jaasi dog ci digg ba doy na waar waaye nag ah léegi-léegi nag xel dafay nangu yenn yi. Waa ji jaaxle nag muy borom soxna si mu jaaxle ndax wax na kàddu goo xam ne alal mun nañ ko séddoo waaye soxna nu ko nit di séddooyee nit naka la ko nit di séddooyee. Mu ñaan waa ji ne ko ndax mun nga maa may kon ma jox la lépp ci alal te jël soxna si ak xale bi dem ak moom ndax alal gi yàlla mun na ma koo xéewalaat wala ma boole soxna saag xale baag li ma moom yépp jox la ko ngir taraanga gi nga xam ne defal nga ñu ko.
ndax bo ñu sétanon rek musiba dal ñu xarit bi nako dedet gis na ni deug deug gor nga te dama don sét yow ban façon ngi nit nga mu nako gis nga man dama ñew ci kaddaru nit waye duma nit te dekkuma yitt ci nit ñi ndax man aduna bi ma joggé yi yépp amu fa te luma soxla lu ne rek am ko dogu bi nga am farlu bi nga am motax ma mel ni ñeu and ak yow ci li pour dimbalé la li ndax li gison nañ ko demb bala tay di ñeu motax ma and ak yow pour fanxal la rabbu bu bëggon la reey waye nak al bi nga xaj joxma ak sa boss jëlal lepp ngi yow yaay borom yobul te taral say njobot yobul nga taral say wayjur man nak bo wala fa baye ko bour done waxtan ak soxnam soxna ci nako dal bour cabinet bi lal nañ ko ciuray nañ ko li ci dess mom moy lolou kon na mbok yi ñu jox leen dig dajje rek jaar jojeli fufale yam di leen jox dig dajje bi benen jëmi jamono jere ngeen jëf am sa keri bopa jarul cion ñewal ci ñun dinañ la ko yombalal tegal sa telephone nga tegal 890 6855 smart spaces smarter choices